الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، mbokk jullit ñi gannaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel képp koo xamante ni xalifa généraux nga fii ci réew mi, rawatina suñu xalifa généraux te mooy Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass, waaye tamit di ñaanal al imaamul akbar mooy Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, waaye tamit di ñaanal imaam Niass, imaam Mouhamed Omar Niass mi nga xamante ni moo tax ñi teew ci bii la jotaay pour fàtte nit ñi lan mooy ngëneelu laylatul qadri, waaye ak lan mooy ngëneelu alquran. ngëneelu laylatul qadri nekk guddi goo xamante ni guddi gu barkeel la, guddi goo xamante ni jaamu yàllaam day tolloog lu tolloog junne weer yooyu nag nee na la mooy tolloog 63 ans ak 4 mois yoo xam ne boo ko jëfee ay jëf yu baax ci weeru koor bi ci guddeeg laylatul qadri, yàlla mooy ful jëf yi di ko ful ba mu tolloog ku jaamu yàlla 63 ans ak 4 weer. ñoo ngi leen ndokkeel ci guddi googu nga xam ne mooy guddi laylatul qadri, nga xam ne mooy guddi ga nga xamante ni yàlla moo ko barkeel. yàlla wax ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xatta matlaci alfajr. li tax a wàcc saar boobu mooy ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa tudd benn waajoo xamante ni si waa banu Israil la bokkoon. mu nekkoon koo xamante ni da doon jaamu yàlla, am na ñu ne Chamoun la tudd. waa ji nag dafay jaamu yàlla lu tolloog junney weer, maanaam 63 ans ak 4 mois la doon jaamu yàlla. waaye nag chaque jour dafay xare, bu xëyee suba gi dafay nekk di jihaad, di xare ci yoonu yàlla, tàllal jaasem di xeex ci yoonu yàlla, waaye boole kaak or guddi gi mu taxawal guddi gi yëpp di ko naafila, mu def ko lu tolloog junney weer. léegi nag saxaaba yi daal di yéemu ci jëf jooju nag, daal di koy xemam, daal di koy bëgg, ndax ñoom buñ gisee lu baax rek dañ koy bëgg. yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam bu gisee jëf ju baax rek da koy wax saxaaba yi ngir gën leen a soññ, ndax ñi gën a mën a taxaw ngir seen xel di xalaat lu baax, ñi mën di jëf lu baax. yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam nag ba mu tuddee loolu ci seen kanam nag, ñoom nag mbir moom mu bëgg leen, ñi bëgg ko, ndax ñoom dañoo bëgg jaamu yàlla. léegi nag ba yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam nettali leen xissa waajooju nag, ñoom nag ñi daal di bëgg loolu. léegi yàlla suñu borom daal di wàccee inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahr. yàlla ne ñun ñoo wàccee, ñun yàlla laylatul qadr, ñoo wàccee alquran ci laylatul qadr. waxut inna anzalna alquran, waaye dafa wax inna anzalnaahu. lu tax mu wax inna anzalnaahu? loolu dafay wane leer ak alquran leer gi nga xamante ni dakaa leer, soxlawul beneen leer, moo gën a leer jant bi feeñ. loolu moo tax yàlla wax ne inna anzalnaahu fi laylatul qadr. ba pare yàlla ba muy wax dafa ne ñun yàlla, ndax yàlla dafay waxee ci uslub bi nga xamante ni dafay wane màggaam ak darajaam. loolu moo tax te moom moo ko yeyoo. yàlla nag wàccee loolu nag ba pare nag ba yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam nettalee gaa yi xissa Chamoun moomu, yonent yàlla nag ne inna anzalnaahu fi laylatul qadr, ñun ñoo wàccee alquran ci laylatul qadr. mu ne nag yow nag wa ma adraka ma laylatul qadr, ana la moo la xamal la mooy laylatul qadr. yàlla moo ngi mel ni da lay laaj. ba pare nag mu tontu laajam bi ne la laylatul qadri xayrun min alfi shahr, ne la laylatul qadri moo gën junney weer boo ko toogoon di ko jaamu yàlla. nee na la guddi googu, nee na guddi gi laylatul qadri gi sa jëf yu baax gi nga siy def ngir sàkku yoonu yàlla, di ko jëf-jëf yu baax, nee na yàlla moo la koy fulal, di la ko fulal ba nga xamante ni dafay tolloog koo xamante ni dafa jaamu yàlla lu tolloog junney weer.
laylatul qadri danañ ko wax laylatul tanzil ndax yàlla ci la wàccee alquran mu ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr ñun ñoo ko wàccee ci laylatul qadr alquran ñoo ko wàccee ci laylatul qadr waaye tamit danañ ko tuddee laylatul mubaraka muy guddi gi nga xamante ni dafa barkeel ndax yàlla moo wàccee moo ko wàccee ba pare nag barkeel ko barkeel yool koo xamante ni dafay taxawee guddi googu di ko julli di si jaamu yàlla ba pare nag yàlla nag melol ko nag ci aaya bi ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka inna kunna munzirin yàlla ne ñoo nga wàccee alquran ci guddi nga xamante ni guddi gu barkeel la te dafay tombé guddi laylatul qadri kon guddi laylatul qadri ñu déggee si ne tamit guddi gu barkeel la guddi goo xamante ni guddi gu barkeel la ñeel koo xamante ni dana ko taxawee di si jaamu yàlla waaye di si jëf-jëf yu baax waaye tamit yàlla lu mu wax mooy laylatul qadri guddeeg dogal gi ndax foofu yàlla ci lay dogalee mbir yi mooy laylatul fasli wa taqdir guddi nga xam ne si la yàlla di teqalee waaye tamit si la yàlla di dogalee guddi googu nag si la yàlla di dogalee nag waaye tamit li nga xamante ni moo nekkoon lawhul mahfuz nga xamante ni yàlla dogaloon na ko si jaam bi jëppi ci azal bu ko defee nag ci la koy jox malaaka yi bu ko defee ñu bind ko nag daal di koy dogal ci li nga xamante ni mooy jaam bi jàngoon nañ ci xadis bi mu ne bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyun aw said mu digal ko nag mu daal di bind wërsëgam daal di bind diiram ñaata at lay dund ñaata at moo ko fi desee waaye lan lay jëf ndax lu baax lay jëf ndax da kii nar naa texe wala safara la war a jëm wala aljana la war a jëm loolu yëpp yàlla nee na laylatul qadri googu noonu laa koy dogal kon ñu déggee si ne laylatul qadri mooy guddi gi nga xamante ni moom la yàlla di dogal mbir yi ba léegi tamit mooy laylatul xayri mooy guddeeg yiw gi ndax yàlla dafa wax ne laylatul qadri xayrun min alfi shahr mu ne la laylatul qadri moo gën jaamu yàlla ay junne weer kon yow bu dee yow góorgóorlu nga si guddi googu noonu nga daal di si jaamu yàlla di si jëf-jëf yu baax di si def li nga xamante ni moom la yàlla digal di si ñaan yàlla di si jëf-jëf yu baax yooyu yàlla da lay fulal sa jëf jooju di la ko fulal ba mu tolloog ku jaamu yàlla lu tolloog junne weer waaye tamit guddi googu mooy laylatu salaam mooy guddi gi nga xamante ni mooy guddeeg jàmm gi ndax yàlla dafa wax ne salaamun hiya hatta matla'il fajr mooy jàmm yàlla nekk si moom ba keroog fajar di jot fajar gi di xar fajar laylatul qadri dafay commencé ci timis ba keroog fajar gi di xar jamono yooyu yëpp nee na loolu si laylatul qadri bi la nee na nag bu la waxee lu tax mu wax salaamun hiya maanaam jouru laylatul qadri guddi googu jullit gi da siy sentir dal ci yaramam daal di si sentir jàmm bu xëyee daal dafay sentir jàmm ci yaramam daal di sentir dal goo xam ne am na ci yaramam ba keroog fajar gi di xar waaye laylatul qadri tamit mooy laylatul xufraan mooy guddi gi nga xamante ni yàlla da siy jéggal sa bàkkaar yi nga jiitu yépp boo taxawee guddi gi sàmm ko ni la ko yàlla waxee nee na boobaa yàlla nee na yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dana la jéggal sa bàkkaar yépp qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man qaama laylatul qadri imanan wa ihtisaban xufira lahu ma taqaddama min zambi képp koo xamante ni taxaw na laylatul qadri def ni ñu ko waxee def jëf yu baax yi ànd ak jàpp si yàlla nee na boobaa yàlla dana la jéggal sa bàkkaar yi nga xamante ni moom nga jiitu yépp bàkkaar yi nga xamante ni moom nga jiitu yooyu yépp li nga mënta def ci bàkkaar nee na la guddi laylatul qadri boo ko sàmmee nee na yàlla nee na ma jégal la sa bàkkaar yooyu yëpp léegi nag comme que yiw yi ñu wax ci laylatul qadri yëpp ñu ne la koo xamante ni xëy na di jihaad ci yoonu yàlla tàllal jaaseem di xeex ngir yoonu yàlla waaye di ko def lu tolloo junne weer kooku ba pare tamit di oor bëccëg gi di naafila guddi gi yàlla ne la loolu yëpp maa la ko dëxëñal si benn guddi léegi yow ngay sàgganee guddi googu léegi nag yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam nag ne la guddi googu nag kañ la ñu ne qaal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam iltamisuha fi al-ashri al-awaaxir fi taasiatin tabqa fi saabiatin tabqa fi xaamisatin tabqa yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi googu boo leen koy seet nee na na ngeen ko xool ci fukki fan yu mujj ci weeru koor yi nee na na ngeen ko fa bàyyi xel maanaam bu demee ba des 9 jours maanaam bu 21e jour bi wala 23e jour bi bu desee 27e jour bi wala sax bu desee juróomi jour maanaam 25e jour bi nee na yooyu yëpp nee na yu tool yooyu noonu nee na yàlla ci lañ ndëxëñ laylatul qadri kenn xamul kañ la laylatul qadri yàlla da kaa nëbbu ngir nit ki mën a fexe
jël fukki yëpp comme que yàlla nag da kaa nëbbu mu mel ni rek ñu tegal la cadeau def ko ci benn kees ne la mën ngaa dajji yëpp boo ñëwee dajji benn nag ba pare bàyyi yeneen yi yaa sànq sa bopp boo ñëwee rek ne man benn rek laay dajji bàyyi yeneen yi boo mën nga dajji ñàkk faa fekk waaye boo dajjee ndoor yëpp alfoog da nga ci fekk bi nga xamante ni moom la cadeau bi nekk yàlla nag ne la nag fukki fan yi nag am na si boo xamante ni foofu laa def cadeau bi nee na boo dajjee ndoor yëpp nag alfoog da nga ko fekk waaye boo ñëwee rek jël benn rek jàpp ne moom la nee na boo mën na am nga fekk ko fa waaye mën na am tamit doo ko fa fekk kon li yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam rek la ñuy wax chaque guddi rek fukki fan yu mujj yi guddi gu nekk jàppeel ko mu nekk sa laylatul qadri ne ko noonu tamit yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam nee na tamit taxaru laylatul qadri fil witri min al ashri al awaqir min ramadan nee na tamit boo leen di fuyee weeru koor di ko seet nee na ngeen ko seet ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor ci tool yi mooy comme yi ma la waxoon sànq rek nee na yooyu noonu boo ko seetee nee na incha allah da nga ci fekk weeru koor waaye loolu nag li gën mooy nga boole yooyu yëpp yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam tamit weeru koor de laylatul qadri buy waayo jotaan tamit danaan wala weeru koor bu jotaan danaan inna hadha ash-shahr qad hadarakum wa fihi laylatun xayrun min alfi shahr man xurimaha faqad xurima alxayra kullah wala yuxramu xayruha illa mahrum na ko doon tamit yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam daana wax ne weer bi teewal ne leen te weer bi leen teewal nii guddi goo xamante ni moo gën jaamu yàlla yi junnee weer moo ci nekk képp koo xamante ni sàggan nga ba yàlla xañ la guddi googu nee na boo jàppal ni xañ na la yiw gu bëri ndax jaamu yàlla lu tolloog junnee weer tolloog 63 ans ak 4 mois nee na loolu xam nga loolu jaamu yàlla gu bëri la nee na nag képp koo xamante ni xoole nga font nga ba guddi googu ñi xañ la ko jàppal ni kooku kuñ xañ dëggantaan nga na ko doon tamit guddi googu nettali nañ ci suñu yaay Aïcha radiyallahu anha yàlla na ko yàlla gërëm mu jëlee si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam bu fukki fan yi mujj yi dugaan boo da daan dundal guddi gi daal di yee njabootam daal di ciy farlu waaye tamit daal di si dëgëral tubéyam maanaam du dem si jigéen yi maanaam du lépp loo xamante ni wàllu jabaram lu yooyu noonu neen da koy sori dafay mel ni rek comme dafa or bëccëg yi ni lay aaye sa jabar ne ñu talaw saa noonu la daan terewoo boppam si jigéen ñi moo tax guddi googu noonu kon loolu dafay wan ne fukki fan yu mujj yi bëgg nañ comme ñi nga xamante ne am nañ jabar fukki fan yu mujj yi nee na bëgg nañ nga bàyyi sa jabar nga daal di def li nga xamante ni moom mooy i'tikaaf ndax nettali nañ si Abdullah ibn Umar ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daraan i'tikaaf fukki fan yu mujj yi ci weeru koor yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daka daan i'tikaaf loolu mooy tegtale ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam boobu daawul jege jabaram yi kon laylatul qadri loolu yëpp lamboo na ko siiw yàlla nag ne la ci fukki fan yi laa la ko dencal waxu la junnee weer waxu la si at bi waxu la ay weer waxu la 10 ans yi laa la ko dégg waaye dafa ne la ci fukki fan yi daal am na si boo xam ne laylatul qadri la kon boobaa yow bul sàggan yow yaa war a dem nga xool nga jël fukki fan yëpp nga daal di guddi gu nekk rek nga taxawal ko jàpp ne moom mooy sa laylatul qadri léegi nag li nga xamante ni mooy mandargaay laylatul qadri bokk na si bu jant laylatul qadri jant subaam bu fenkee nee na boo da ngay gis ne lumière am gi dafay faible lumière gi du génn du jam nit ñi noonu ku xool da nga mën a xool weer bi sa bët jant yu biy génn boo xoolee dalay gaañ sa bët waaye boo nee na jamono jooju biy génn nee na boo jant bi dafay nekk loo xamante ni lu faible la waaye jaww ji buñ xëyee jaww ji dafay yemoo foofu duñu wax ne dafa tàng duñu wax ne dafa sedd doo wax ne essence yi dafa tàng waaye doo xam ne dafa sedd ndax jaww ji dafay yem na ko doon tamit nettali nañ si Abdullah ibn Abbas mu ne guddi googu day nekk guddi goo xam ne guddi jéggal waaye guddi goo xam ne guddi gu booy la doo si gis tàngal doo gis dafa tàng waaye doo gis ne dafa sedd waaye jant bi bu xëyee da ngay gis ne bëccëgam bi dafay lottu daal di xonq na ko doon tamit nettali nañ tamit ne jant bi bu dee dafay fenk ci guddi laylatul qadri jant jour laylatul qadri nee na jant bi dafay fenk bu ko defee leeraay bi noonu nee na du génn bu baax lu may keroog ba nga xamante ni jant bi dem na ba yëkkatiku nee na bu da ngay gis ne asamaan si jant bi du ko leeral du leeraayu jant bi dafay faible noonu ba keroog jant bi di yëkkatiku laylatul qadri nag lan lañ si ñaan lan ngay ñaan si laylatul qadri Aïchata radiyallahu anha laaj na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko lan laay wax ci guddi laylatul qadri yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko waxal allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni
mu ne ko yàlla yow jéggalaakoon nga yow maam yow jéggalkan nga yow koo xam ne da ngay jéggal nga te day dangaa bëgg jéggal kon boo jéggal ma yow yàlla jéggalkan nga te dangaa bëgg jéggal ma loolu la ñuy ñaan si guddi laylatul qadri allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni nee na yonte Seydina Aïcha ba mu laaj yonte Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam loolu la ko yonte Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni waaye guddi googu yépp li ko may solo li ko tax mu màgg mooy ne alquran karim lañ fa wàccee alquran téere yàlla bi mooy dustoor bu mag bi téere bi nga xamante ni moo lottal jinne yi lottal nit ñi buñ dajaloo woon ne dañuy andi lu mel ni alquran ne na duñ ko andi téere boobu noonu moo may importance jour boobu ndax ci lañ ko wàccee yàlla wax ne wa hada kitabun anzalnahu mubarakun litunzira umma alqura wa man hawlaha walladina yuminuuna bil axirati yuminuuna bih wa hum ala salatihim yuxaafizun yàlla ne téere bii nii ñu ñoo ko wàccee daal di koy barkel ngir lan ngir mu waar umul qura yaayu dëkk yi mooy màkkatul mukarram wa man hawlaha ak li ko wër yëpp mooy li penkook soow yëpp li wër màkka yëpp nee na alquran yàlla nee na ma maa ko wàccee ngir lan ngir mu waar ñooñu ndax ñooñu waaroon si nee na ñi nga xamante ni gëm nañ bis penc gëm yàlla gëm dogal gëm dekki nee na ñooñu ñi nga xamante ni danañ gëm alquran waaye ñooñu ñi nga xamante ni dañuy wattu seen julli di julli nee na ñooñu ñi nga xamante ni gëm nañ alquran na ko doon tamit yàlla waxaat na ci alquran ne alladina aataynahum alkitaba yatluunahu xaqa tilawatihi ulaika yuminuuna bih wa man yakfur bihi fa ulaika humul xaasiruun yàlla wax na tamit ne ñi nga xamante ni ñoonu lañ jox alquran ñu koy jàng dëgg-dëgg ni ñu ko war a jàngee nee na ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko gëm alquran yàlla wàccee na ko pour yow mais yow da ngaa sàgganee alquran nee na boo yow gëmoo ko de boo gëmoon alquran da ngay dem nga di ko jàng di ko setantal di ko bàyyi xel xool la si yàlla wax tey boo xëyee rek sa téléphone li ngay njëkk a xool mooy kan moo la envoyé message kan moo la kii waaye ana message yu yàlla bi yàlla moo lay envoyé message chaque jour mooy kaamil alquran bi mooy dustuur bu mag bi ne la dama nga xool ko nag li yàlla wax ñi koy attee nga attee ko li la yàlla wax boo bëggee dugg ci commerce xoolal li ci alquran wax loo bëgg a def ci sa àdduna rek bëgg nga takk jabar loo bëgg a def ci sama àdduna ci jëf yu baax lépp boo demee alquran moo la koy wax lépp loo xam ne yaa ngi ci sikki saak alquran moom moo la koy wax kon moom mooy téere bi nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoo koy jàng dëgg-dëgg ni nga ko jàngee ñooñu ñoo ko gëm dëggantaan waaye képp koo xam ne weddina alquran kooku mooy ki nga xamante ni nar naa perte dëggantaan wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam taallamu alqur'ana wasalu llaha biljannati qabla an yataallamahu qawmun yasaluuna bihi dunya fa inna alqur'ana yataallamahu salaasa rajulun yubaahi bihi wa rajulun yastaakilu bihi wa rajulun yaqra'uhu lillah nee na yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam tamit nee na na ngeen jàng alquran waaye tamit na ngeen si laaj yàlla aljana na ngeen jàng alquran waaye da ngeen si laaj yàlla aljana na ngeen si ñaan yàlla aljana balaa ay nit yoo xamante ni dañ koy jàng bu ko defee buñ jàngee alquran nag di si def seen business nag commencé di si laaj yàlla àdduna waaye nag yàlla yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam nee na alquran ñett ñi ñoo koy jàng koo xamante ni da koy jàng ngir puukare woo ko mooy rajulun yu baahi bi comme dafay jàng alquran ngir puukare woo ko jaay baat bu neex loolu rek moo tax muy jàng alquran ngir puukare woo ko wan nit ñi ne dama mokkal alquran te loolu taxu gaa jóg doo ko doon tamit ak koo xamante ni dafay lekk alquran ngir lekk dafay jàng alquran li tax mu jàng alquran mooy da koy jàng ngir lekk lu si maanaam mooy koo xamante ni dafay lekk ci diine ji rek koo xamante ni maanaam ibbi nga daara wala sax ibbi woo daara sax da ngaa gis diw tabax daaram ba mu kawe nga ñëw jël di photo di envoyé naan am sama daara la jàppale leen ma si nee na ko mooy koo xamante ni dafay lekk lu ci daara koo xamante ni tabaxut dara bu xëyee rek gis ay xale romb mu photo leen ne ci sama daara la te tabaxut dara di lekk ci alxuraan nee na ko mooy ki nga xamante ni dafay lekk ci alxuraan nee na ñu jàppal ñaar yooyu ak koo xamante ni da koy jàng ngir yàlla tax koo xamante ni li tax muy jàng alxuraan yépp mooy yàlla moo tax ak seetantal gi nga xamante ni yàlla wax na ko ne afalaa yatadabbaruuna alqur'ana walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fi ixtilaafan kasira yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam tamit nee na ci alquran xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu ki gën si yéen mooy ki nga xamante ni jàng na alquran ba pare di ko jàngale ki gën si yéen mooy koo xam ne jàng na alquran ba pare di ko jàngale kon loolu war naa tax ñëpp gën a fonk alquran
war naa tax ñëpp gën a daw jëm si alquran bàyyiwaat xel téere yàlla bu màgg boobu na ko doon tamit yonente Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man qaraa xarfan min kitaabillahi falahu bihi xasanatun wala xasanatu bi ashri amsaliha la aqulu alif laam miim xarf walakin alif xarf wa laam xarf wa miim xarf yonente Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni jàng na benn xaraf ci alquran jàng na ko nee na boobaa kooku am na tiyaabu am na benn jëf ju rafet te jëf ju rafet googu nee na dafay tolloo fukk yu mel ni moom yàlla wax nag nee na man jaa bil xasanati falahu asharu amsaliha koo xam ne def na lu rafet ka am na benn yu rafet nee na am nga fukk yu mel ni moom yàlla moo la koy fulal ba mu mel ni fukk yu mel ni moom benn bu rafet nga def yàlla nee na mu fulal la ko lu toll ni fukk yoon yonent yàlla moom sallallahu alayhi wasallam nag waxu la ne la ngay wax alif laam miim mu ne loolu xaraf de mu ne alif gi xaraf la alif rek boo ko waxee ci alquran nee na xaraf la am nga si tiyaabo te yàlla nee na maa koy ful fukk na ko nga wax laam mu ne xaraf la na ko noonu nga wax miim nga ne xaraf mu ne xaraf la kon bu waa yooyu yëpp boo ko dajalee di jàng alquran di ko seetantal di ko tartil ni ko alquran waxee wartil qur'aana tartila nga jàng ko ni mu ko waxee nee na boobaa yow sa tiyaabo yi kenn xamul nu mu war a toll na ko noonu tamit waxoon na tamit ci xadis ne alquranu xujjatun laka aw aleyk alquran lay la ci yow wala mu ñeel la lay la sa kaw wala mu ñeel la bi gën nag mooy mu nekk lay boo xam ne da lay ñeel ndax ñi nga xam ne dañuy jàng alquran bu yowmal xiyaama ñëwee alquran mooy sol robbu avocat di leen défendre waaye képp koo xamante ni sàgganee nga alquran ba alquran nag dal sa kaw nag nee na bu yow yaa nar a torox dëggantaan waaye alquran tamit nee naa la tamit mujiza la ci mujiza yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam nga xamante ni yàlla andi na ko daal di siy lottal way njëkk ak way mujj yépp yàlla lottal leen si alquran nga xam ne kenn musta gis lu fasaaxa ak nu balaaxaani alquran yàlla lu wax qaala taala qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an yaatu bi misli hada alqurani laa yaatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadihim zahira nee na yàlla nee na jinne yi ak nit ñi ñëpp buñ dajaloo woon ne danañ andi lu mel ni alquran duñ mës a andi lu mel ni moom te yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam andi ko daal di koy wane nag nekk mujiza ndax arab yi waxoon naa ñoom dañoo bëri woon luñ mën a wëy mën a sadd ay bayt fasaa loolu ci arab yàlla nag daal di andi wax ju mel noonu nag ne leen nag arab ngeen muy arab boo def leen lu mel ni moom mënuñ kaa def ñoom ñi daal di si lottu alquran ba léegi kenn musta gis lu mel ni lu fasaa ak nu balaaxi ni moom alquran googu nag yàlla suñu borom dakaa bëgg màggal ko ba di waat sax si alquran ne wal quraanil majid nee na ba maa ngi gën si alquran gi nga xamante ni dafa tedd loolu yëpp dafay wane màgg ak alquran ku bëgg a saafaraw alquran ngay saafarawoo wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaau wa rahmatun lil muminin danañ wàccee ci alquran loo xamante ni saafara la ak yërmande ñeel jullit ñi kon boo du jullit bokkoo kon alquran am na saafara am na shifa na ko doon tamit yàlla wax ne afala yatadabbaruuna alqur'ana walaw kaana min indi gayrillahi la wajadu fi ixtilaafan kasira yàlla ne afala yatadabbaruuna alquran xanaa doo leen seetantal alquran ndax doo leen bàyyi xel alquran ndax doo leen xool alquran ni muy demee surveiller leen ngeen xool alquran walaw kaana min indi gayrillahi la wajadu fi ixtilaafan kasira xool leen alquran bu ñëwee rek ni muy mel du am benn dëng-dëng du am benn yàq-yàq du baat yi yëpp fasaaxa balaaxa nga gis noonu amul kenn kuy ñëw ne la lii am ñum tele si alquran lu ñëw si alquran sax mooy gën a jub lu nekk si leneen nee na loolu ndax yow doo koy sentantal ne loolu bu jugee woon si keneen ku dul yàlla bu da nga si gis ay ute yu bëri diw dana ñëw ne kii jam naa ko fii kii jam naa ko fii waaye lim jugee ko ci yàlla moo tax alquran sell ba pare mucc ci bépp ayib fasaaxa balaaxa yàlla wàcce ko si jaamam bu tedd boobu muy seydina muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam alquran googu ñëpp ci lañ wéeru ndax dafay jubal jëm ci li nga xam ne moo gën a jub mu ne inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almuminina alladina yacmaluuna alsalihat anna lahum ajran kabira alquran gi la lay jubalee dafay jubalee jëm ci li nga xam ne moo gën a jub téere yi fii doon gën a ñëw yépp di jubalaatee nee na alquran nag moom mooy bi nga xam ne moo gën a jub moom mooy le plus fort moom mooy alquran kon moom mooy gi nga xamante ni mooy jubal jëm si li nga xamante ni mooy li gën a jub waaye dafa ñëw tamit pour bégal ñi nga xamante ni dañuy julli di jaamu yàlla di joxe azaka di nangu sonn ngir yàlla di bàyyi mooy yàlla
di jublu ci yàlla fuñ fa leen fekk rek ñuy jaamu yàlla nee na yàlla nee na alquran googu dafa ñëw pour bëggal leen nag ne leen nag am nañ ay yool yu mag fa yàlla. alquran googu magi réew mi yépp ci lañ bàyyi xel. alquran googu képp koo xamante ni jullit nga rek ci nga war a bàyyi xel te képp koo xamante ni oto waliyaay wala dara rek buñ selloo ba sellu alquran moom mooy li nga xamante ni mooy sa faveur. sëñ Tuuba alquran la bëggoon waaye alxaaji Malik Si alquran la bëggoon Mawlana Cheikh al Islam alxaaji Ibrahima Niass alquran la bëggoon waaye ñoom ñëpp alquran lañ ñaan. bàyyi nee na fal tajaal xifza kitaabika alkarimi karamati ila liqaika alazimi mu ne ko yooyu yàlla ñaanuma la karaama loo xamante ni dafay tàkk di jommal nit ñi ñaanuma la karaama loo xam dama koy def nit ñi naa waaji la ñaanuma loolu yëpp karaama li ma la ñaan karaama mooy lan mooy sa alquran gii nii sa alquran gu màgg gii laa la ñaan nga defal ma sa karaama ba keroog may daje yow keroog bis penj yow yàlla moom laa lay ñaan nga defal ma sa karaama. nga gis ne alquran jooju ñoom lañ si ñaanoon nangu na ndax tey Sénégal bokk na si dëkk yi nga xam ne ñoo ëpp daara ci àdduna bi demal Kaolack xale yi gën a ndaw da ngay gis ñoo xam ne amaguñu sax 10 ans di mokkal alquran di ko mokkal di ko jàng boo xamante ni jàng bu rafet la. loolu boo ko gisee rek dafa fekk seen mag yi moo leen tàggat si loolu seen papa yi dugal leen daara xam ne alquran mooy dëgg. loolu moo tax nga gis alquran fu ne ci Sénégal rek foo mënti dem rek da nga gis am na xale yoo xamante ni mokkal nañ alquran bu baax a baax. alquran googu nag comme que làmmoo na ngeneel yooyu yëpp am na ngeneel yooyu yëpp bu ko defee nag nit ñi sàggan nag di dem di xool leneen lu dul alquran nit ñi di sàggan di dem di attee lu dul alquran nit ñi di sàggan di jublu feneen fu dul si alquran bu ko defee rek bu dañuy perdre comme ni ko yàlla waxee rek ñoom dañuy daal di perdre. Baay wax na ne kitaabun min allahi aljalili jalaaluhu qadimun wa baaqin laa yaxaafu zawala. nee na alquran téere la boo xamante ni moo ngi jóge ko ci yàlla mi nga xamante ni dafa màgg ba màggaayam gi màgg. waaye nag alquran lu jiitu la ndax jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba léegi yàgg na waaye tamit dafay des ndax xale bu gën a ndaw mooy mokkal alquran loo yàq ci alquran rek mu ne la yàq nga. waaye tamit duñu ragal ak dañam ndax waajur gu nekk rek moo ngi tàggat doomam si alquran kon alquran googu war nañ fexe ba buñ ko négliger. ba pare bàyyi ne la talaahu lfatal mamuunu jahran wa yaqzatan fa da baada hada kulla qiilin wa qala. mu ne talaahu jàng na ko alfatal mamuunu waxamaane guñ óoral ki te ma yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jahran ci biiral wa yaqzatan ak ci yeewu. mu ne la nag comme que dégg nga loolu yëpp mu ne fa da bàyyil baada hada gannaaw lii kulla qiilin bépp waxi caaxaan ak waxi neen wa qala ak waxi caaxaan bépp loo xam ne waxi caaxaan la ak waxi neen la nee na yooyu yëpp na nga ko bàyyi. tamassak bi azyaali nabii mutaabian mazahibahu wal muhdasatu falala na nga jàpp si mbicc yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi nga xamante ni nit ñi dañ koy sos méngoowut ak alquran méngoowut ak sunna nee na bàyyi ne wal muhdasatu yi ñu sos yooyu noonu falala bu ko laal. yooyu kon bàyyi dafa leeral mag yi suñu réew mi yëpp leeral alquran njëriñ gi nga xamante ni am na ko yàlla tamit leeral wàccee alquran def ci mu'jiza yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jottali ñu ko ba léegi mënut a sànku. loolu lan lay wane mooy màgg ak alquran ak yàlla barke gi nga xamante ni def na ko ci alquran ndax lu barke moom mooy loo xamante ni dana yàgg waaye du jëmm de waaye lépp loo xamante ni barke nekk na si rek danañ ko xam du jëmm buy dox ñi koy gis waaye lépp loo xam ne barke nekk na si danañ ko xam. xoolal koo xamante ni rek dafa sàcc alalam bu toogee ay at 5 ans rek alalam gi yëpp yàqu ñi sàcc ko wala kii waaye koo xam ne liggéey na tappalewut alalam dafay lew mu si tabax ay juma di si defal lu baax di si teral nit ñi waaye alalam du sànku mukk ndax lan ndax dafa barke. kon loolu moo nekkoon waxtaan bi tey in uridu ila al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. وإيماني